mais gars yi BMJ lan mooy problème am quoi man problème mu BMJ laa mënul comprendre ba léegi nii quoi démb mu defati mëninam le 16 octobre mu defati mëninam jékki-jékki bett gars yi ak album bu bees quoi. CPR comme nu mu daan def rek démb dañu toog rek jékki-jékki gis mu balancé li nga xamante ni mooy album bi joxewul date annoncé wu ko deful promo 3 derniers projets yi nga xamante ni génnee na ko yëpp dañuy toog rek jékki-jékki rek gis ko mu balancé ko si YouTube bi wala si plateforme yi quoi mais. mu nekk stratégie boo xamante ni stratégie bu baax la quoi parce que boo xoolee bari na fay album yoo xamante ni gars yi dañuy sonal si ay promo di ñu sonal ay wax yu bëri mais album BMJ yi nga xamante ni moom du si def promo album yooyu noonu ñoom ñooy ëpp coow ñoom ñooy ëpp bruit ki album yi nga xamante ni gars yi dañ ciy def ay promo ak yooyu noonu quoi. te loolu rek benn prise la boo xamante ni da ko koy may quoi maanaam loolu rek promo la le fait que muy jékki-jékki di sànni projet bi noonu loolu rek promo la. parce que gars yi dañuy dem daw xool naan sa waay lan moo tax mu def lii lan moo tax mu jékki-jékki balancer projet bi coow li loolu mooy indi coow li quoi te boo xoolee démb si guddi loolu la doon gars yi di coow le fekk mu jékki-jékki bett gars yi mu ngi doon promo li nga xamante ni mooy concert bi mu war a def concert boobu noonu la doon promo fan yii yëpp. am na ñoo xamante ni dañu jàppoon ni jouru concert bi lay génne li nga xamante ni mooy album bi parce que démb dafa sànni benn clip gars yi di wax si clip bi pareeguñu ñu jékki-jékki gis projet bi noonu quoi mu nekk projet boo xamante ni projet bu dóob la quoi def na si pas mal de featuring xam nga moom ak Dip Doundou Guiss am nañ si ñaari son si biir album bi def na si son moom ak Gaston Bandi Mike xam nga def na si benn featuring boo xamante ni moom ak Taal bi la ak Mr Case ak Element xel ñaar quoi ak yeneen featuring quoi def na si dafa mel ni tamit def na si moom ak Amadou mu nekk benn album boo xamante ni album bu nice la quoi te ay moom rap Galsen moo téye affaire yi quoi jamono ji te loolu benn affaire la quoi gars yi franchement yoon bi nga xamante ni rapport yi ñu ngi si jamono ji ni pour man waruñ koo wàcc quoi.